alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tay ñu ñëw ak yeen ci soratu Quraysin biir di secret xaalis biir ci koo xam ne xam na soro bi dëgg-dëgg nekk secret bu yéeme nag. allahu akbar. mbokk yi soratu Quraysin ñëpp dëppoo nañ ci ne secret xaalis la, waaye nag yoon wi ma leen ci indil néew ko am wala sax daanaka mën naa ne mën naa am ñu bari ci yéen ñi may di mas ñoo dëgg yoon yi masuñ koy gis te it yoon la boo xam ne yoon gën ko gaaw ci wàllu xaalis te mooy dëgg secret soratu Quraysin. allahu akbar. su ngeen xoolee soratu Quraysin mbokk yi da ngay gis ni miim yi nekk soratu Quraysin juróom-ñaari miim la, ëppul juróom-ñaar yeesul juróom-ñaar. miim nag muy arfu miim la, waaw arfu miim araf bi rek, waxuma la nga naan miimun di baso yooyu déedéet, doo baso da arfu miim rek. waaw boo ko xoolee poids mystique bi muy adana si bi lay jox 40. mbokk yi 40 soo ko darboo ci 7, 40 nga darb ko ci 7 looy am, dangay am 280. ndax bul fàtte ni soratu Quraysin 7 miim la am, kon danga koy miim yi danga koy jël nga darbaat ko ci 7. ala kulli xaalin 280 nga am. 280 nag xam nga ci 7 nga ko darb mu nekk 280 de jëmmi 280 nag dafa jàpp juróom-ñaari tur yàlla yu yéeme. loolu nag mooy soratu xaalis bi dëgg. allahu akbar. te dinañ ko leeral ndax mooy tax ngeen xam yoon jëfandikoo yi. 280 juróom-ñaari tur yàlla yu mu jàpp bu la jaaxal mooy allahu jëlal, waliyu, wahabu, hamidu, huwa, mooy aad. juróom-ñaari tur yàlla yi mbokk yi képp ku ko adat poids mystique bi muy adat nafsi bi du ëpp du yees ci adat bii 280. ala kulli 280 lay doon. 280 nag léegi nga jël ko comme yaa ngi ci 7 te juróom-ñaari tur yàlla nga génn ci ak juróom-ñaari mi léegi darabaat ko ci 7 280 ba xam looy am. 280 mbokk yi boo ko jël darabaat ko ci 7 yaa ngi am 1960. 1960 adat gën koo barkel moo jàpp ñaari tur yàlla yi di Ganiyu ak Mughni nga xam ne loolu dong doy na nga xam ne lii secret xaalis pire la. Ganiyu Mughni. allahu akbar. mbokk yi nan ngay jëfandikoo soratu xaalis bi ba mën cee jariñu ci wàllu xaalis ci lu gaaw a gaaw ngeen diglu ma leeral leen ko. juróom-ñaari miim yi nga xam ni moo nekk ci soratu Quraysin dangay bind soratu Quraysin nga ubbi juróom-ñaari miim yépp. miim bu njëkk bi nga dugal ci turu yàlla wi di allahu, bu ñaareel bi nga dugal ci waliyu, bu ñetteel bi nga dugal ci wahabu, bu ñeenteel bi nga dugal ci hamidu, miim bu juróomeel nga dugal ci huwa, miim bu juróom-benneel bi nga dugal ci muhyi, miim bu juróom-ñaareel bi nga dugal ci ahad. di bind soratu Quraysin bu mel nii ba mu jox la juróom-ñaari soratu Quraysin. allahu akbar. mbokk yi bu fekkente ne mën nga xaatim soratu Quraysin wala am nga ko ndax jàngale naa ko ci YouTube bi, bu dee koo xam ne mas na koo xam bind ko, wala bu dee ko mas xamit mu jël ko boole ko ci. su ko defee mbokk yi lii moo di ko sangoo ci diiru juróom-ñaari fan képp la koy sangoo, waaye nag bu bëggee wërsëg wi sax toog dafay am werd. dinaa leeral niñ ko werdoo waaye mbokk yi lii dafay secret pire, secret xaalis pire boo xam ne jaroon na ku ko yittewoon ku ne ma teego laaj la xaalis bu bari doog la ko jox, waaye dama leen koy jàngal te du ma yem ci jàngal leen ko. gis ngeen ni ma koy defee nii mooy leeral leen ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg tur yàlla wu set ak alquran ju set ju raxul dara xam-xam bu ñuul du ko jëfandikoo. buñ la leeralee fi mu génn booy jëfandikoo da ngay am xol bu dal ci li ngay jëfandikoo incha allah. moo tax ñu leen koy leeral ne ngeen xam ne lii ñu leen jox nekkul lu dul xam-xam, ndax ci biir xam-xam la génn. amul ku am xam-xam asaar ku mën a peesal yi ba génn ko ci xam-xam. nga xam ne kon xam-xam ki koy joxe da ko war a leeral ñu koy jëfandikoo mën a xam li ñuy jëfandikoo. allahu akbar. léegi kon loolu bu fekkee nag mënoo xaatim bi bul jaaxle, mën nga koo sangoo noonu incha allah. bu ko defee da nga ubbeeku ci wàllu xaalis bu màgg. xanaa da fekk ne nag boo déggee ñu ne nga boo ci mënee boole xawaatim bi daf koy dooleel ba pare saxal ko. waaw xaatim da loolu mooy njariñ li. moo tax ko muy itam man ko man nag moom nga def ko moo gën ko mën ngaa def juróom-ñaari Quraysin yi def ko noonu ñu ko waxee. léegi nag juróom-ñaari fan yi nag nga bëgg xaalis loolu ubbeeku ci xaalis bi sax toog dañ ci boole werdu. ana nan ngay werdoo bu mu la jaaxal. juróom-ñaari tur yàlla yi ngay jëlaat di ko werdu muy allahu, waliyu, wahabu, hamidu, huwa, muhyi, ahad. allahu akbar. juróom-ñaari tur yàlla yi ngay jël di ko werdu loo ko werdu ci 280 nag, waaye gannaaw ba nga werdoo nag Ganiyu ak Mughni da ngay jëkk werdu yaa Ganiyu yaa Mughni 1960 nga koy werdu muy adadu nafsi yi ñaari tur yooyu.
su ko defee nga doog indi juróom-ñaari tur yàlla yi allahu waliyu wahabu amidu huwa muhyi ant diwétu ko ci àll de secret pendant 7 jours diir bi ngay sangu ci juróom-ñaari fan yi xalaakulaa mbokk yi lii secret pire la boo xam ne képp ku ko def bu doon xaalis dafa jafe ci yow yàlla dina la ko yombal insha allahu taala nag bu ko yàlla nangoo ndax ñun xam-xam bi lay joxe yoon ñaan yàlla yu génn ko ci xam-xam bu leer nañ yow bu koy jëfandikoo nag da nga koy fexe teg ci ak sell ndax lu sell lañ la jox da nga koy teg ci sellal ko su ko defee yàlla nangu ko waaye boo ko sellaloo rek mën ngaa jëfandikoo xam-xam yu leer nañ te doo ko gis fekk yow ci sa yem bopp xam-xam baa nga fam newoon waaye yow yaa nekkut fa nga war a nekk kon nekk fa nga war a nekk dafa am solo mooy tax loo jël mu nekk loo fekk fa mu war a nekk boo ko jëlee rek da ngay fekk da ngay jëlaale mbóot bi dëgg-dëgg kon tey sirru bu am solo bi laa ne woon naa leen ko laay bii la yéen mbokk yi su ko defee ñëpp mën koo jëfandikoo suñ borom ubbi suñu buntu insha allahu taala kon ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh